dégluwuti leen dal leen ak jàmm ñoo di bu daggul yegg si mbaamu yendoo teng ubili foora ya di nga fa fekk Omar Cissé mi jiite mbootaay daraay fay si réew mi mu ànd ak fulaam gu rëy tey ci nag dina sakane ci ka tënk ka tinki foora ya nu ñu tekki nag te di wax waxe toogaanu ñaxtu ndax nee na dafa bëri loo xam ne dañu ko bëgg di ko sàkk si nguur gi waaye mën nañu koy am faatu ndog nañu waaye bu ñu sukkandikoo si mitin bi nga xam ne amoon nañu ko si bis démb bu di dimanche am nañu nangatoo ak buntu bu ñu dénk wàllu biir réew mi maanaam nangatoo bi yéene kaay bi nañu moo di seen toogaanu ñaxtu boobu ñi naroon a amal dañu koy fomm freedom mel ni ku naa ñu di am daal moo di nguur gi ñoom ñu ngi sàkku si dara fay ñëpp ngir ñu dellu seenu liggéey tey di sàkku si askan bi ngir ñu ànd ak daal foora ya nañu juróom benn béré lañ ñu doon sàkku ba taxoon ñu bëggoon a amal toogaanum ñaxtu yéene kaay bi nañu benn bi moo di ne drive yi maanaam oto yi nga xam ne ñooy cherché bagage tàmbalee rang si port bi ñaareel bi moo di ñu uute leen gaara si réew mi woon ngel këpp ñetteel bi moo di ñu yokku paas yi ñeenteel bi moo di ne ñu wàññi njëg nga xam ne drive yi ñu koy fay si Sénégal bi bridge bi juróomeel bi moo di ne autorité yi nga xam ne ñoo nekk si réewum Sénégal ñuy respecté certains ECOWAS yi juróom-benneel bi moo di ñuy régler jafe-jafe nga xam ne am na si diggante frontière Sénégal ak Gambie foora ya dañu yooyu nag am na yoo xam ne am nañu si ay nangatoo am na yoo xam ne tamit amuñu si ay nangatoo fa ñu koy lijjanti pare guju fa la ñu déggee ne police teg na loxo kàngam bi nga xam ne moom la ñuy tuuma si faatu dem si Yàlla Ousmane Diadio dëkk sa Jalambanga ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi leen siy tuuma yéenekaay bi ñu kooku mooy Hadim Jang toll si fukki at ak juróom-ñett dëkk sa Bakote freedom la ñu ak ku ñu naan Mohamed Ndiaye moom itamit teg nañu ko loxo ba muy dimbale police si seeni gëstu ñu jaaree ba gëstu ji kaddu yu faatu na ko nangoo si Omar Diallo ñi gën koo xamee si OJ si mitin ba NPP doon amalee sa Banjul si samedi bi ñu weesu fa la waxee ne ànd na si booloo gi nga xam ne NPP ak APRC amal nañu ko yéenekaay bi ànd ak ñun ba fa mu daane lay ay kàddu moo di ne képp koo xam ne bëggloo jàmm ak salaam ak àndoo dan benn yow doonu loo jullit te it mu ngay rafetlu liggéey bi nga xam ne njiiti réew mi Adama Barrow def na ko taxawal gi nga xam ne taxawal na ko TRRC bi faatu na ko nañu ki jiite APRC di Fabakary Tombong Jatta nee na mu ngi sàkku si askan bi bu ngir ñi def seen kéemtalaay kàttan ba njiitu réew mi Adama Barrow mën a am ndam si seeni karta yu naan amal si atum ren bi waaye li kàddum yooyu nag yéene kaay bi xamal na ñun Mama Kandeh mi jiite parti bii di GDC moom na mu ko gisee du doone dafa gis ne képp koo xam ne yaa ngi dooleel njiiti réew mi Adama Barrow sa poos rek moo la ñor te xamul yan façon ngi doomu réew rek la ñu war a doon standard nañu la am ba am daal mu dina njiiti réew mi Adama Barrow moom mu ngi sàkku si njiiti si réew mi yoon ngal këpp ngir ñuy woote jàmm di wax jàmm tey di dox tànki jàmm ñaal saani karta yi nga xam ne ñoo ngi waaj a yegg si réew mi meneen réew mu di réewum Espagne yéene kaay bi xamal nañu ne seen bëri ba tasee kaay xibaar bu gën a màgg bokk si benn at rek lu toll si ay doomi réew Gambie yoo xam ne jëlee nañu fa lu toll si juróom-ñaar fukki million ak ñett yu toomu ñeenti si xaalis euro suñu ko xaymaa si xaalis dalasi dina toll si ñeenti millions yi dalasi